yàlla na la Serigne Babacar Sy tàccu laa ilaaha illallah Youssou 5 heures du matin jot na pour mu gaaw tuuti maa ngi nuyu sama frère bi nga àndal Youssou dama lay jox ni ko Youssou xool ma yow laa woo yow laa invité maa ngi koy déglu moo lay aw day woy lu neex du dëgg mais yow laa bëgg nga wax ak Sénégalais ñaar ba ñetti moom du dëgg du noonu taalibe Serigne Babacar Sy dam na yàlla defal la jàmm Youssou loo wax waaw ku sopp Serigne Saliou borom jurul tàccul ma Sidi waaye ku sopp Serigne Saliou sa jaare loxo sa kaw kii kenn du ko téye da ngay dem teewal ragal dëkku fa dëkku moom Xaaji Maalik ragal dëkku fa ana ñu bëgg Sidi waa ana Nuuru Laay ana naa bi ñu dem Nuuru Laay wala soo bëggee ay way xale yi Medina seetil Youssou Ndiaye Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
bokk ñu àllal loxo tey la da kenn teegi maa ngi ñaan ku ma tàcc Ouzin ak Youssou yàlla na la Serigne Saliou Mbacké tàccu tey dañoo def plateau bu at na bépp seetaan yow nag Sénégal gépp la bëgg bari nga coow loolu waaye nit ku baax nga nitu jàmm nitu salaam yàlla na yàlla defal la tawfiix defal la jàmm ak salaam